Salaamaaleykum mbokk yi tey nag seen première vidéo cours informatique en wolof mu ngi ñëw ci comment créer un document Word. Donc pour créer un document Word c'est très simple, donc mais nag pour créer un document il faut créer un document Word boo xam ne nii au cas où bu machine bi fayee wala dara xew ci diggante bi doo perdre document bi. Donc loolu la ñuy recommander benn affaire, ngeen bañ a utiliser application Word bi directement pour créer document Word. Donc boo leen di créer document Word da ngeen di jarul ngeen dem ci application bi nii da ngeen dem ci seen fi ngeen bëgg a créer document bi, exemple ci bureau bi mu ci bouton droit après nga dem nouveau. Donc nouveau boo paree ba see nouveau cliquer nouveau di la ubbil benn interface nga dem ci nouveau document Word moo nekk nii. Donc boo cliquer ci nouveau document Word di la gis automatiquement da lay créer le document. Donc bu la neexee nag nga renommer document bi bind ci Samba wala nga bind ci Demba, yaay xool li la gën rek daal. Donc lii la, donc bu ko defee nga bës double clic document bi automatiquement dafay ubbeeku. Donc ñu xaar ñu xool. Donc voilà, lii mooy document Word bi ubbeeku na. Voilà, attends. Voilà, mu ngi nii document Word baa ngi nii. Donc lii lañuy créer document Word. Allez, ñu ngi leen jaajëfal bu fekkee donc am na yenn vidéo xeet yu mel ni ngeen bëgg leen defal mu ngeen ko notifier ci par ngeen amee ko partager. Merci.